bismillaahi nga wax bismillaahi loolu mooy ngëneel ba ca jiitu muy benn. ñaareel mooy nga socc mooy boo seexal ndox mi comme ni ma ko waxoon sa farata jàpp xam nga yëngal ga ni waxoon du sunnee jàpp bu astaghfirullah waaw mooy boo seexal ndox mi da nga ko yëngal mu dem sa loxo ndeyjoor jóge sa loxo ndeyjoor dama sa loxo càmm mooy xut-xutal boobu ngay def mooy nag sa baaraam bi ngay dugal sa loxo sa biir gémmiñ gi di bomb mooy socc ko boo yeewoo suba booy sëlmu noonu nga koy defee mooy ñoo xam dañuy sëlmu loxo duñ sëlmu comme ni ñu koy defee noonu socc googu ngay def mooy sa loxo bi ngay bomb yooyu mooy loolu si ak tamit njëkk ngay jàpp ku mën a socc nga socc soo jàppoom nag tamit balaa ngay julli nga socc waat nga lax ni ko koo man rek lañ wax nag ñëw na korkos loolu la si ngëneel la bokk socc googu socc mi ngay def si nga lax ni ko bi socc mi ngay def boo jàppoom nag socc bi ngay def la neexee bal njëkk ngay jàpp muy ñaar ñetteel ba mooy bépp cër boo xamante ni dañ koy raxas ñett mooy yoonu njëkk waa si misaal mooy doon benn misaal bu gàtt rek ci nataal bu ndaw mooy ci misaal comme sa kanam xam nga sa kanam da nga ko